asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi saxoo di seetaan TCR Sénégal tey nag dellu seeti nañ si émission bi naan jagg bi nag saa su nekk nii lay demee dama si dalal góor di si dalal jigéen tey nag waxtaanee wuñ lenn lu dul waajtaayu tabaski nag góor ñaa ngi ci biir jigéen ñaa ngi ci biir maa ngi jëkkee nag ci sama càmmoñ di nuyu sama nijaay rek pour mu joxe turam ak santam. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi lay nuyu soxna si di la jox sa wàccuwaay di nuyu ni si plateau bi. di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaan jàmm ak salaam. waaw kon moom noonu lay demee saa su nekk ma ne tamit may dellu di geestu sama ndeyjoor di wax tamit moom itamit mu nuyoo joxe turam ak santam. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu toog ci jotaay bi Codou Diakhaté di leen wax ñoo ngi préparé di wax ci wàccaayu tabaski bi daal. waaw noonu lay demee saa su nekk yow tamit sa tur ak sa sant rek ak fi ngeen nekk. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu ñu toog si jagg bi. asalaamaaleykum maa ngi nuyu toog si jagg bi yéen ñëpp ku nekk si tur sa sant ñuy wax si wàccaayu tabaski gi. dama ragal micro bi yow Daara Jolof. yow nuyoo sa tur ak sa sant. waaw asalaamaaleykum man maa ngi tudd Maam Cheikh Diop dëkk Touba waaw maa ngi dëkk Touba Codou Daara Jolof merci beaucoup. La Lyon. asalaamaaleykum ñoo ngi leen di bu baax a baax mbokku internet yi nga xam ne yéen a ngi seetaan TCR ñoo ngi leen di sargal bu baax a baax fu waay mënti nekk émission jagg bi tubaarkàlla ñun waa jagg bi tey ñoo xewle. waaw gis nga kon émission bi saa su nekk rek nii lay demee dañ ciy faral di daral góor di si dalal ay jigéen tey nag jagg bi indiwul lenn lu dul waxtaan bi du lenn lu dul waxtaane waajtaayu tabaski bi ku nekk gis na tey ni xar yi demee ku nekk gis na tey ni tissu yi chéré papa yow laay jëkkee en tant que borom kër tey nan ngay dundee ak waajtaayu tabaski bi ak fi xar yi toll tey. waaw sant yàlla bu baax wàccaay tabaski moom ndax jekk nii mel Sénégal at bu ñëwee rek ñu bari dañuy commencé dugg loo xamante ni am ñu ko mën am ñu ko mënut àdduna mooy doxee noonu yàlla ko sàkk noonu mais dañuy sant yàlla rek di ñaan yàlla lépp mat ñu góorgóorlu rek bu dee mbirum soxna yi moom xam nga jigéen moom dana bari ay affaire bari ay salañ képp ku leen yar moom daanaka dañ lay tax da lay markaas rek dina bàyyi dara bala nga am batam xar sax ñu ne sama xotte bi boo xottee ñu ne samay ñaw bi boo ñëwee ñu ne sama dàll yi bayoon dara moo tax daal moom daal wax dëgg yàlla sant yàlla baax sant yàlla rek. comme ni ñu koy faral di waxee jigéen ñi dañuy wax naan xar wala xartum yow La Lyon en tant que jigéen xar wala xartum lan moo waral terme boobu xar wala xartum. non en fait gars yi ñu wax naan amaguma xartum genre loolu la rek juste mais nag tabaski moom buñ ko waxee bu nekk événement la boo xam ne nit yi dinañ bàyyi korité sax ngir waajal tabaski dëgg borom kër bu nekk bu tabaski desee un mois war nga commencé xalaat que ne sa soxna war nga ko mën a xottil war ko mën a defal même bu fekkee tamit nag sa gel la war nga xalaat ne sa copine bi am na lu manqué lu bëri loo xam ne loo ko war defal ci saa nekkul que ne rek yow xar dafa ñëw da ngaa war di gën ci xar parce que loo gis ci àddina dañ ko war a préparer parce que day bàyyi ba ne cëni na jond lañ koy xëy nga jékki-jékki ne tey xar la nii naa am na yoo xam ne ça ne se fait pas mooy loolu. en tant que góor dañ koy jiiñ tey jigéen ñi tamit di ko jiiñ góor ñi yow xam naa ne moom amagoo jabar leer na ma mais sa yaay ak sa gel entre différence sa yaay ak sa gel léegi nan ngay dundee tabaski. déjà kii li mu wax moom. man dama ko contre déjà. parce que ba ma déggee waxam daf ni maanaam góor maanaam war nay bàyyi xel jigéen muy sa copine wala muy sa jabar mais tamit pourquoi ngay bàyyi xel koo xam ne sa jabar la nga koy bàyyi xel pour wàllum ñaw wala pour wàllum sañse dàll wala genre waaw góor tamit pourquoi góor maanaam pourquoi nga ne góor bi dafa war a bàyyi xel jigéen bi tout le temps soit moom mu nekk jabaram soit mu nekk gelam mais bu dee da nga am sa gel lu tax nga koy bàyyi xel. ci affaire da ñëw da nga am sa jabar mais defal dinaa ko ma expliquer la sa copine la da yéen ñaar da ngeen micro La Lyon voilà yéen ñaar da ngeen di génn comprendre nga que war nga rus yow événement tabaski jot sa gel defaloo ko 100 francs di ko xaar mu sol mais bu dee mbëggeel moo lal foofu noonu mais mbëggeel boobu moo tax nga di ko defal n'est-ce pas oui ma déglu La Lyon may ko moom mu wax la nga déglu bu baax ndax nga mën ko tontu wax ko muy dégg. dama ni ko maanaam moom dafa égoïste ci ni mu waxee parce que égoïste mënul weesu mu ne maanaam góor bu dee nekk na ak jabaram wala mu nekk ak
gelam mais loolu kese nekkul wareefu góor kese jigéen tamit war naa mën a jël taxawaay boobu. non non dama lay parce que góor mën naa dem ba benn instant li mu mënoon mënatu ko. wala lii mënu ko. xam nga waxuñu ci cas boo xam ne nit ki lu mënatu ko genre dama lay expliquer yow. en personne. moment bi ñu nekk événement Tabaski ñëw xam nga amuloo jabar am nga gel. déjà yow mën nga ko am nga gel bul nekk des nii. wuy ma loolu moom xoolal bul sax wax di métti débat bi am nga gel nangul rek nangul am nga gel. parce que xam nañ ko bu baax. xam ngeen lan. xam nañ ko. xam nañ ko bu baax amul benn gel non kii xawuma de kii xawuma maa ngi koy soog a gis. amul benn gel sax non yow xamoo ma. non yaa ngi may soog a gis. am nga gel nangul waxal. waaye yéen fu ngeen am nga gel fan ngeen teg man am naa gel man. amu ay gel tollu ñu kaaw gel ay gel la yam dañu xool kay gel bi ñu ci gën a bëgg ba xam ndax di nga ko defal loolu la ñuy liggéey mais am nga gel waxuñ ko moom. waaw d'accord léegi j'accepte léegi garaaw léegi j'accepte nee na man am naa gel peut-être parce que gis na ni. non. am nga gel pour ñu avancer. maam Cheikh nangul yow kan moo lay gis yow en tant que nii nga mel nii booba bu mel ni yow nga ne amoo gel loolu mënul nekk. mais dégg maam Cheikh instant yi li ngay wax ni yow man ma di ko dégg mi ngi may jox ka yow est-ce que du moment bii dangaa jël sa numéro gel yëpp nga liste noir leen. maanaam man su doon am naa gel man dëgg maam Cheikh may ma tuuti ma wax lu muy def. événement bi ñëw na changé na cëncamaay nekk ci beneen kii. am si ànd dawal kabe xoolal gelam du ko woo du ko jot du ko nang maam Cheikh xam naa sa gel. maam Cheikh yow da ngaa. foo man gel nga xam yow. événement bi yàggul de 3 jours la day jeex billaay suba la tabaski suba jeex na. gis nga man su ma amoon maanaam déglu ma man su ma amoon gel déglu ma rek su ma amoon gel xoolal man su ma amoon gel dinaa nangu ma toog ci plateau naan amuma gel. maam Cheikh. caméra yaa ngi lay dégg nga ne lan. ma ne man. wuy ma xam naa ci lay profité ci biir wuy ba muy wuy am non maam Cheikh jëratul ñu koy débat quoi voilà wuy ma exact xale yu góor yi dañuy faral di tey di doxaan ak seen gel yi mais bu événement ñëwee dañuy jël seen numéro gel yëpp ñu liste noir ko léegi yéen nan ngay dundee lool daal yéen en tant que jigéen wuy leen ma maam Cheikh maa ko fi nekkal bàyyi leen ni ngeen ko bëgg a sot soo du ma ko nangu déglu rek du ma ko nangu jàpp leen lim leen wax léegi xoolal non déglu d'accord na maam Cheikh moom nangu na instant yi pour ñu avancer yow tamit en tant que jigéen tey yow nan ngay dundee ak góor ñi nga xamante ne dañuy génn ak jigéen muy neex événement jot ñu war a am ci ñoom yaakaar ñu defal leen ñoom itam ñu jël seen numéro di leen liste noire yow nan ngay dundee loolu en tant que jigéen. En tant que jigéen nga nekk ak sa copain ba événement jot mu dugal liste noire wala nga koy woo mu boole kii la xanaa nga toog rek xaar ko ba événement bi jàll. ndax dina bëgg a ñëwaat. ndax xam naa ne bu ñëwaatee naan la ay fii laa duggoon na dama tukki woon ak dama voyage xam nga ñoom dañoo xaw a mën a nu mu tuddati yaa ma gën a xam. bëgg laa lii nga am sa fulla ak fayda rek bañ a nooy bopp ndax xale yu góor yi moom dañoo neex laa mais wuy ma loolu mënu ma cee sukkandiku ndax bu boobaa bëgg day am. te gis nga bu bëgg amee baale day am. non non est-ce que pare nga kon bu loolu ñëwee da ngay baale wala. non du ma ko baal. non kon bëggoo ko. du ma ko baal maanaam kii li mu wax événement jot mu war a même boo yoroo dafa war a ñëw si man ne ma yoruma expliqué ma comprendre ko waaye mu dugal ma si noir du ma ko baal. léegi yow soxna si dem xooli moroomam. léegi yow soxna si jigéen du bëgg day miin loolu moo am soxna si maanaam bu doon ci veille bi. jigéen. maanaam bu mënti bëgg laa la wax de jigéen man day miin. man tey laay déglu benn coach su muy dem dafa am ay jigéen ñoo xam ne ku nekk ni ñu bëggee am na ñoo xam ne seen yaram moo lay miin ñu bëgg la am na ñoo xam ne dañ lay miin. dëgg la da fekk ngeen di discuter am na ñoo xam ne seen xol mooy bëgg pour ñu bëgg dafa jafe. dëgg la comprendre jigéen day bëgg parce que bu ñu ñëw ne jigéen du bëgg day miin kon xanaa Talla Samb day ñëw 3 jours 4 jours ñu gisante ma miin ko bëgg naa ko non waxuñu miin boobu bëggee la rek waxuñu miin boobu ban miin lañ wax waxuñu miin boobu te Talla Samb di ñëw 3 jours ngeen nekk nga mi non jigéen day bëgg comme si jigéen du bëgg day miin tey jii nii mën nga nekk ak benn góor man en personne dama am xol damay sentir mbëggeel yaa ngi dégg mënuma miin nit ki pour bëgg ko man dama koy bëgg te yàlla tax ma yëg mbëggeel maa ay miin ak dugg ma si d'accord naa loolu waaye xam nga moo tax ma ne jigéen te xam nga lan la xam nga xale jigéen luñ xam maanaam dañ lay gis xemmem la sa yaram neex la non jigéen am na ko déedéet loolu kay ci góor ñi déglu ma see déglu loolu moom seen jikko la non nañ ko bàyyi non yéenay dajal lu leen romb ngeen jël barki démb Njaay xale bu jigéen bii di ma woo nii fii dama romb yàggul ci bopp koñ yaa ngi comprendre
ma jugee entraînement sol sama bool doole nice xool sol sama bool doole nice di daw fii nii mu romb ma romb ko xool mu ngi nii moo ma romb woom ba ma ñëw mu ne ma sëñ bi da nga maa neex ma ko yow lan moo la neex si yow mu ne déjà yow sa forme daf ma neex parce que da nga sexy nii la ma ko waxee xale bu jigéen te pourtant loolu xale bu jigéen boobu noonu man ak moom dañoo dund nga doxaan ko noonu mu nangu noonu. doxaanu ma ko de moo ma doxaan. mu doxaan na ma nangu ma nangu. waaw man si est-ce que yow defoo leen. est-ce que parewut pour tegle dil ndax moment wu tabaski bi. damaa xemmem maanaam xemmem bi kii di wax moom laay confirmer xale yu jigéen dañuy gis góor xemmem ko mais duñ ko bëgg. non loolu si góor ñi la ëppee. waaw kay waa déglu wuy ma papa xoolal moom li mu wax xam naa ne du ci say déglu ma léegi wuy ma xoolal jël naa sa micro déglu papa xam naa ne du say génération sax. mais ça veut dire yéen ci seeni génération bu njëkk yéen nan ngeen doon dundee ak tey ba nekk ak seen soxna yi sans problème. gis nga adduna boo nekkee olof dee na ku yeew xar jox ngooñ boo nekkee jigéen te bëgg ko bu ne woon tey jii demal takk ko nga dem takk ji ko kooku boo nekk moom faaw ba événement ñëwee doon def ñaar téeméer nga jox. waaw la moom dëgg la. dañuy waxtaan rek man sama soxna bu dee yàlla dëgg la bëgg rek man événement bi daa am dama koy defal lu war ba yàlla def ñu takkate ba ak moom bu doon jël ma intention takk ko du ma ko def waaye fu mu toll nii jamono ji daa xaw a soppeeku réew mi néexut te nii dañoo toll fenn foo xam ne nii jigéen ñi day comprendre góor ñi comprendre jigéen ñi waaye nag loo am rek bokk ak moom bu dee junne nekk junne bi ki laa am kër gi daa am lu fa nekk jëla ñaar téeméer yi ndaw si dina comprendre bu lay bëgg na la waaye boo dugal liste noire bu la doo jot kooku pour moom da nga koy dawloo loolu da yàq diggante muy góor muy jigéen a yam bu dee ku mel ni Codé moom mën naa am ku mel ni ay Abdoulaye Ndiaye Modou Ndiaye Issa Gueye wala Demba Siré kii jox ko junni kii jox ko ñaari junni mu am xaalis dégg nga doo xam góor ñi doo daa bëri jigéen ñi xam nga jigéen ñi daa xaw a doy waar waaye nag jigéen ku lay ñaan lu bari rek jàpp na kooku bëgg la jigéen ku la bëgg dëgg may ma yegg Codé di nga ñëw Codé wi ma di nga ñëw may ko rek may ko waaw may ko bàyyi ko waaw jigéen ku bëgg dëgg di la ñaan gu bari waaye wuy leen ma xoolal saa su nekk nag émission bi nii rek la muy ma may ko yow bu pare dama ñëw ci yow jigéen gu la bëgg dëgg waxuma du la ñaan dama du la ñaan du la sonn dara même bu la ñaan da lay ñaan kersa waaw bu la ñaan da lay ñaan kersa ku la bëgg daa wax de boo nekk ku lay topp intérêt wala làkk fee Abdoulaye Ndiaye di xarmat kooku lu ko neex la lay def kaas ko digg noonu la ñuy def comme li muy wax Codé wuy ma yow day faral comme tey moom li muy wax ne yërmande ci jigéen ñi lu ëpp ni ko góor ñi ñun jigéen li ñu mën a yërëmee góor fekkut góor ñi di ko yërëmee jigéen lan moo waral loolu. parce que par exemple gis nga jigéen su la bëggee comme ni ñu ko waxee ne événement bi nii jarul dugal liste noire jarul bloqué nee ko carrément 1000 francs yi laa yor wala téeméer yi laa yor gis nga 1000 francs yooyu nga koy jox 1 million lay doon ci moom da koy tiitaroo sax ci fekkee bëgg na la non xuma cadre mbaraan si bu la bëggee loo ko may kon jarul bloqué expliqué ko ñëw ne ko lii laa yor day sedd xolam même boo yorul ne ko yoruma mais yow imagine toi nga nekk ak jigéen tay événement jot nga bloqué ko mu paas nga bëgg a ñëw naan ko lii nii non gis nga jigéen boo nekkee ak moom même boo yoru su la bëggee boo yoru même boo nekkaa yoruma day débrouiller ànd teeg jaw donte sañse ba muy dugal whatsapp estat sa tour la ci bind na yaa ko def te dugaloo ci defoo si ñaar dërëm li nga wax lu am la mais comme par exemple yow mii nga nekk jigéen gu baax googu noonu mais di nga am benn xarit bu bon boo xam ne day mel ni laal yoon mi ñu toog mooy toog ci wetam topp ci nopp yi kii lu mu lay defal 1000 francs la la jox ci tabaski bi kii amal na la njariñ est-ce que kii bàyyi ko amalul la njariñ kaa ma jox la Ablaye Ndiaye mii moo yor sa teranga loolu moo yàq xale jigéen yëpp moo waral mbëggeel instant bii pour mu am bu déglu waaw kay loolu laa ko bëgg dama bëgg moom mu bañ a jël toor bi yëpp ñun ñoo leen dàq bëgg déglu xoolal dama bañ moom mu jël déglu ma waaw kay loolay problème xool yow mu jël toor bi yëpp topp ko mais loolu da leen di dal yéen am na jigéen réellement la plupart am na ay góor yoo xam dañuy jël seen xol jox ko jigéen
jigéen boobu yàq seen xol ba mu jeex taa xam nuñ ko yàqee dañuy jël lépp teg ko jigéen bi ni lépp moom la bàyyi ñëpp ndax moom xale bu jigéen bi du yem ci moom da koy boole ak ay moroomam. yéen loolu musul am ci yéen bokku sax seen dictionnaire ma ne loolu bokku sax seen dictionnaire yéen xale yu góor yi benn gel xamoo leen ko. déedéet man lan moo tax lan moo waral tabaski ngeen di bloqué nit ñi di leen def liste noire da ngeen di dajale copine yu bëri tabaski bu ñëwee léegi doo leen xam noo leen def da fekk nag boo leen xëyee loo leen dékkee dañ leen koy jox reer yàlla xam doy na ngeen bëgg a ñëw événement ngeen bëgg leen defal ça veut dire loolu mooy waral ngeen leen di bloqué da ngeen di yem ci kenn infidélité moom ci yéen la bokk. am naa ay gel aw ma gel waaw am naa ay gel aw ma gel am naa benn gel wax yu bëri na quoi. en fait léegi dama bëggoon wax benn affaire gis nga am na góor yoo xam ne ñi ngi mbaraan soxlawul nga nekk ak sa copine nga xam ne kii daf la bëgg nga bëgg ko yéen ñaar ngeen bëgg te yàlla tax mbëggeel bu sincère xoolul li nga am xool li nga ñàkk soo amul crédit moom moo lay woo kooku moom am na fi jamono toll sax jigéen ñi léegi dañoo am liberté di liggéey daan seen doole. soxlawul daraay góor. billaay comprendre nga su fekkee ne nit ki da nga nekk ak moom moom war ngeen sekk relation ku si nekk ba mel lu ko nakare war na ko wax ak moromam war ngeen dund lépp mais aussi tamit war ngeen a partage seen poste bu dee da ngeen a bëggeel moom mu lay jox ngay jël parce que dafa war a jox ji góor moo war a dem liggéey ñafe pour jox jigéen pas que jigéen moom mooy toog kii du la xeebal su la bëggee du la ko xeebal mais yéen si jëmam yéen a foo billaahi boo jëlee sa xol bi jox ko benn góor def ko sa àddina lépp da lay toroxal di la fooyee parce que góor bëggul la ko yomb teg si dem jël ay morom say morom ñu koy foowee mu ànd ak ñoom lu mu am jox leen ko yow mu bañ la faale dina leen suñu waar da koo jar. billaay yéen ñii jaraluma leen ko yéen. góor bu fidélul bu ne. góor bu fidélul bi ne. ci jigéen la ko gisee parce que da nga gis góor boo xam musul xam boole ñaari jigéen musul am. loolu amatul ci même réew. am na benn barke Serigne Saliou. ma ne amatul ci benn góor bu am ñaari copine rek. loolu sax c'est rare nga gis ko. am na yéen fan bu nekk ngeen koy korotaat dem loo yéen góor yi laay waxal. jàkka ja fu ne ngeen di dem gede fu ne ngeen korotaatu benn loolu moom seen dictionnaire la. kon alma sa micro. maanaam kon li ma wax dëgg la de. lu ma wax nii dëgg la xale yu góor tey jii dañ leen di jox sa xol bëgg leen doo leen booleeg leen tey jii nii mën naa da ngay sacrifice dund bi yëpp ngir moom tey jii dañuy jël benn xale bu jigéen boo xam ne nga tekkiwul dara démb ak tey teg ko sa kaw di la toroxal yow mi nga xam ne yaa toog fee di leen muñal soxlaale leen seen dara di dem dans sa doo defal sa bopp léegi yow ñoom bu ñu liggéeyee kooku la ñuy jox kooku la ñuy toppatoo kooku la ñuy woo yow yaa jël sa crédit di leen woo mon ami loolu c'est pas sûr de wóorul de sa xol bi bu ko jox kenn denc ko léegi nag après bu ñu ñëwee benn événement jot tey jii nii yow soo gëmmoon sax nga ne naa ko ñaan dara pour motali dara non sama liggéey neexul sama yaay dafa feebar sama rakk bi démb la def fii loolu lañ lay wax ba bu la sonalee dañ lay bloqué bu jàllee ñu ne damaa di mën voyage yi sama mag bu góor bi lii yooyu lañ lay may après ñu bëgg la neexalaat. comme ni mu koy waxee papa dañ leen a koo wax ci añ bi wax ci reer bi yow moom temps yi xam naa ne bu may wax ak yow du ma wax leen lu wàllu dund bi moom waaw pompiteer bi ak fu mu toll ak xar yi seer rek. ah réew mi lépp a seer. lépp métti. wuy ma la lion déglu rek yow la wala moom la doo tons moom bàyyi ko man xam naa ne xamal nga ko ay secret. yow sumal ma kii nga naa ma ne talaa jëlal ma kii mu ba mu rëy mii mu tëmbal bul yaakaar ne xale la bul yaakaar ne mag la raatale na ko mi xale oo xale jël na ko 2002 bàyyi wu leen man moom doxoon ma ndax dafa yàq xolam. man dama doxaan aw ma jot googu man daa am fu ñu mës a jaar aw ma jot doxaan. gis ci yow sax moo tax tons ngay dégg ak papa. non man non waaw aw ma jot doxaan bu dee dund gi moom. mu doon nii wax dëgg amoo jot doxaan. wax dëgg yàlla moom dund gi moom seer na lool wax dëgg yàlla dëkk moom metti na moo tax daal góor ñi jigéen ñëpp dara war a comprendre léegi nag mooy diwlin seer na ceeb seer na ba mu teer seer lépp yokk lépp la augmenté li problème mooy yéen jigéen ñi yéen ñu bëgg ay xotti ay cheveux naturel ay make-up yooyu da ngeen comprendre góor ñi xam na jamono moom métti jamono boo te jamono ji dégg nga man da ngay déglu rek man du mën a jigéen loo ko defar mérito na ko jigéen gu jaar yoon loo ko def mérito na ko dégg nga jigéen nag moom bu nekk góor da ko war a bëgg bañ ko di ko nax waaye yéen li problème mooy góor ñi jigéen dañuy tegante xel góor ñi day am ñetti gel jigéen ñi am fukk far. waaw wuy ma saa su nekk nag nii lay demee ci TCR tey moom kaawu góor ñi la ak kaawu jigéen ñi wàccaayu tabaski xanaa nag damay demaat dellu si waat sama deuxième partie rek bu ko defee ngeen daal di gën a kiyaat noonu. Beautiful tonight.
dellusiwaat nañ ci suñu plateau jàgg bi nag tey waxtaan bi du lenn lu dul wàccaayu tabaski jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi dund si tabaski bi góor ñi aussi ñu ngi dund si tabaski lu ci bëri nag ñu koy indil tey ci borom kër yi lenn li tamit doon si jigéen ñi nga xam ne dañuy soxla cheveux di soxla ay yére yu rafet macha allah seen far yi nag di leen daw tey sëñ bi yow en tant que borom jabar tey nan ngay dundee wàccaayu tabaski ci TGR. waaw tabaski nag comme ni ñu ko daan faral di dundee rek parce que ñun dañoo juddu fekk suñuy waajur di ko dundee dund gi gën gi méngoog sunna méngoog lépp voilà malgré nag am na aada boo xamante ne si def nañ ko si te mu am Sénégal fépp parce que bu amee képp ku am njaboot am si soxna am si ay doom di nga leen fexe ba bañ mën a sigg seen kanamu nawle daal voilà en tout cas daal loolu dinañ fexe ba matale ko daal mais quant à ñun ñi nga xamante ne si ñun ñooy borom kër yi moom ñun moom man moom jour tabaski aw ma si benn problème aw ma si benn programme aw ma si lenn l'essentiel na soxna si kontaan xale yi kontaan waa kër gi ñëpp kontaan le reste moom man amul problème quoi. man damay faral di dégg ci borom kër yi ñu ci bëri des fois ñu naan man su ma yëgoon nekk xale man su ma yëgoon nekk ginaar su ma yëgoon nekk ndax rek méttiwaayu tabaski. non maanaam dafa am ay nit yoo xamante ne si préparé wuñu woon buñ demee ba war a jiite kër parce que ndaw même boo nekkee célibataire war nga am loo tegoo sa bopp parce que dafa am ñoom tamit ragal responsabilité des fois loolu sur les pays occidentaux da ngay gis souvent ñu si bëri bu ñu amee jafe-jafe dañuy xaru fii nag amuñu habitude xaru mais des fois yi ñuy wax mooy koo xamante ni si peut-être boo amoon option boobu bu doon lu valable di nga ko def voilà. comme maam Cheikh mi noonu la mel daw responsabilité instant bii nii ci bi ngay ndaw nga xam ne yow amagoo jabar amagoo dara nga commencé daw c'est ça quoi loolu moo nekk. parce que déjà yow comme kii comme li wax ne comme moom avant muy am jabar mi commencé teg ay responsable ci boppam di kii yow moom yaa ngi fii di daw. nana nii nana waaw maanaam pardon dafa am lu mu wax lu am solo dafa am lu mu wax lu am solo. man dama nekkoon Dakar di fa liggéey mais dama naan def bu ma mësaan jóge Dakar pour ñëw tabaski si fii laa dëkk si dëkk bi fii laa juddoo fii laa yoroo fii laa màggee mais dama naan def suuru tabaski ma dem loué saret borom saret yi dañ daan rusa dem di jaay ji der koo si loué si kaw saret bi lay toog ma dem di jënd der loolu noonu samay fere tabaski ak samay rakk ak yu sew sewaan yi man si laa koy gérer donc tabaski fête la boo xamante ni si ni ndaw bu ne war na see war a mën a jàmbaaram ndax nekk célibataire tamit. amoon nga gel boobu noonu. man waaw maa ngi doon doxal. yaa ngi doon defal sa gel. non man nekk moon si yooyu nag xam nga man. sa gel bu soo ko defal dara. non xoolal am na xam na ne am nga jabar sa jabar bi avant que bi nga koy doxaan daa nga ko defal dara quoi nañ waxante non honnêtement man sama soxna. génn ñu lu yàgg quoi parce que man du ma doxaan jigéen lu yàgg quoi man damay takk. waaw ñi nga doon doxaan léegi parce que li mosoo leen defal dara. non loolu nee na du doxaan lu yàgg day takk. man damay takk man comme ni gars yi def. ki ngay takk moom foo jaar di nga ko defal. man dama ne. man dafa am lu xale yu góor yi gëm man gëwuma loolu. man dama gëm ni ki nga bëgg bu takk ko. c'est pas la peine ngay dund ak moom 2 mois wala 3 mois. bu dee bëgg nga ko au bout de 15 jours mën nga see lijjanti lépp mu mat. waaw kay loolu. déglu maam Cheikh delloo laa la yoon micro wuy ma maam Cheikh xoolal contre nga loolu am léegi nag yow xam nga moom li mu wax moom ku ne dégg na ko nee nañ la loo gis su nekk formation la yow instant yi seen kër yow loo fa lan nga fa apporter rek. maanaam dama koy tontu ci li mu wax ba pare parce que moom nee na au bout de 15 jours mën nga cee am sa gel mu doy la nga takk ko man loolu dama ko lii parce que yéen xale yu jigéen ñi léegi la plupart du temps xale yu jigéen ñi ñoom maanaam yére bu ñuy sol dañuy solu benn yére tey ñu summi ko suñ ko solee ñetti fan peut-être après dañ koy simwaat ci beneen jour parce que non déglu ma rek non déglu ma rek parce que da ngay doxaan benn gel mu won la loo xam ni maanaam da nga naan kii de mooy gën ci àddina bi mais benn weer la lay may barke Serigne Sall mu mel ni kii keneen la mu mel ni keneen moo ñëwaat taxaw parce que au début lu nga koy gëmal la am na xale yu jigéen ñoo xam ne suñuy dugg ci yow dañ naan kii de am naa ci moom yaakaar yaa ngi comprendre léegi nag yow suñu demee ba ci biir commencé gisaat yaakaar boobu noonu ñu amoon ci moom am lu ci xaw a wàññi. waa léegi maam Cheikh loolu est-ce que du kon ci yow la. waaw léegi wuy ma maanaam xale yu jigéen ñi maanaam la plupart xam nga luy problème bi foofu noonu. maanaam mooy suñu lay soog a gis day am lu ñuy séntu ci yow parce que ni ngay ñëwee la. da ngay ñëw sañ gaare non pas loolu noonu. nan ngay ñëwee da ngeen a foo boo leen tax. non yow mënoo comprendre comme par exemple man xam nga man ëwma dara mais damaa bëgg sama bopp. mën naa solu sañse ba nice romb la nga ne kii borom alal la fekk dërëm yoruma ko léegi nag soo ma gisee ci loolu nag foog ni man borom alal la ba tax boo koy doxaan doo ko wax sa bopp. dama koy wax sama bopp. mais soo ko waxee sa bopp jeex na loolu kay jaratul indi kata mais da ci am ñoo xam ni ñoom duñ ko gisee noonu xale yu jigéen ñi duñ ko gisee noonu ñoom xam nga lu ñuy jàpp xale ji mën naa sañse
waaw fu mu dëkk macha allah dox na kon léegi naa dem. wuy ma maam Cheikh jox ma sama micro loolu saa yoo ko gisee rek matérialiste la te jigéen moom li ci gën a bon ci àdduna mooy nekk matérialiste. léegi nag moo tax waaw yey sama mbokk waaw déglu di nga ñëwaat wuy ma maam Cheikh déglu ma di nga ñëwaat wuy ma laal yoon bu ko jox micro bi moom dina ñëwaat maam Cheikh di nga. je suis pas d'accord que ne 15 jours 15 jours man nanguma ko 15 jours du ma ci sëy góor. wuy ma maam Cheikh laal yoon waa léegi déglu non xoolal wuy ma yow en tant que jigéen comme tey ak waajtaay déglul waa yow en tant que jigéen tey waajtaay tabaski bi yow nan nga ko dundee ak góor ñi nga xamante ne lu ci bëri bàyyi nañ seen relation yëpp ndax bañ a financé. waaw la plupart des hommes moom sont fausses xale góor yi moom ñoom ñoo ko yam ils sont tous fausses. kii bëri kii dem barki Serigne Thialou fii laa ko rob ci bopp koñ bii nii ci bopp koñ bi xoolal bi muy ñibbi la ma rombaat am na ko doon xaar ci buntu këram. te yow loo wax yow. kii moom ruube la fi nekk nañ ko jàppee nii nañ ko jàppee. waaw oui maman Cheikh bàyyi ko ngir yàlla moom tam mu wax idée parce que lim la war a wax rek moo tax nga bëgg bañ waaw ato basi. yéen ñëpp a yem événement moom bu jubee tabaski ak yeneen événement yëpp a si yem bu jub see yéen tamit da ngeen di jël seen copine yi dem bloqué ko bu leen neexee appel wala whatsapp fépp ngeen koy bloqué amul fenn foo leen koy pour seen copine yi jot leen. dara doo leen ko financé sama téléphone bi muy sonné sànq. après événement bi ngeen bëgg a ñëwaat. man sama téléphone bi muy sonné sànq yéen ñëpp ko gis sama gel moo ma doon woo est-ce que bloqué naa ko. parce que sa gel moo la doon woo assumer leen sa gel moo la woo. man ngir yàlla yaa ngi tax sama noppi yaa ngi riir papa comme ni nga koy waxee rek saa su nekk nii lay demee ak ci TDR Sénégal jam astafurla saa su nekk rek nii lay demee si seen émission bi ñu naan jagg bi nag nii rek lay demee coow lay doon góor ñi lay doon ak jigéen ñi lenn nag tey dara waralu ko lu dul mooy jataay bi nga xamante ne nii du lenn lu dul waajtaayu tabaski nag góor ñàkk na ci jigéen ñàkk na ci góor sonn na ci jigéen sonn na ci li tax jigéen sonn ci nag du lenn lu dul yaakaar booy am ci góor jël sa xel sa xalaat yëpp def ko ci góor léegi yaakaar boobu yow. déjà Sénégal moom Tabaski commencé wut feet Tabaski ëpp la commencé jaam bi daal ko suñu boom ñu koy feetal waaye Sénégal pour ñoom moom Tabaski ñoom lépp li ñëw si ëpp doole. mais ay musulman bu dee dëkk boo xam ne jullit yi fii xoolal Afrique tuuti dëkk boo xam ne jullit yi ëpp su Tabaski buñ ko feetul lu ñuy feete Tabaski ak Korité lu ñuy feete. mais maanaam dañ ciy ëppal. dañ ciy ëppal. Afrique oui maam Cheikh may ko waaw. Afrique 55 pays la. pays boo dee am na jullit Nigéria moo ñëpp jullit Nigéria daa muy jullit et 200 millions habitants la Mali gii ëpp ñu koy jullit chaque année si misaal rek ay camions yoo xam ñoo jógee Mali ñëw Sénégal. xam nga lan moo waral loolu nag dama la expliquer parce que loolu gis nga boo xoolee boobu Mali te yow avant Tabaski ñemewoo jënd xar yow ko sa kër Mali du sàcc biir ñu waa Mali duñ sàcc seen biir dëkk dégg nga comprendre c'est ça parce que tey jii ñemewoo jënd benn xar nga denc ko sa kër parce que ba ko dencee ñu jël ko dëggam déet. non fi may waxee c'est ça dama la expliquer ne la waxuma foofu rek. peut-être moom amul bu muy waxee comme événement yi. waaw événement yi tey ñun. la Lion xam événement ñu koy waral. mais danga may déglu. li tax parce que problème bi juste mooy ñoom ñoo ñu ëpp man ak 100000 ëpp ñu endroit bu ñu koy denc par rapport ak ñun. il faut ñu comprendre dëkk bu nekk am na loolu ñoo xam ne luñ ëppale seen morom comprendre voilà il faut nga comprendre loolu. je ne suis pas d'accord que ne nga ne Sénégal nii nana. non. pourtant Mali de am na ay cuub ay jesneer. Mali am na fa de. ñaata collectif. may ma rek ñaata yoon nga koy dégg. may ma sonn si. laal yoon may ko mu révélé tuuti may ko waa. Mali am nay jullit am nay lépp ëpp ñu ay jullit Mali am nay jullit. pourtant dañuy jël ay xar def indi Sénégal bii fii. da ngay dugg si kër laal yoon may ko laal yoon. Mali bu ñu jullit de da ngay dugg si kër. ak kër de li ma ñeent ñi ne fa li ma juróomi xar dafa dee. pourtant génn ki benn xar mën naa dee. boobu xam-xam li wax man benn xar mën na maa dee. waaye ku ko mën da nga ko war a def. may ma yow ngaa jullee. waaw dégg nga soxna si war ngaa julli xanaa bëgg lu baax. soxna si ñëpp xanaa bëgg oui. waxuma loolu ne yow laa xanaa bëgg lu baax yow. julli Tabaski da laa war. waaw su ma ko mënee. mais moom loolu la wax kii. yow mën ngaa Tabaski.
wax lu war tabaski eh kan moo wax lu war tabaski la waaye laal yoon may ko damaa bëgg xoole wuy ma déglu ko rek may ko tuuti waaye laal yoon déglu ko may ko ngir yàlla may ko mu wax Sénégal ñun dañoo yanu effort bu ñëw rek ñoo si ëppale et puis da nga dem yàgg na xaa ñun dañoo xiif yàpp da ngay gis kuy ñëw farata gi da nga koy bàyyi da ngay gis ku rey xar tey lay yeewu sangu dem jumaa ji julli sunna doo julli tisbaar doo julli takkusaan doo julli gee yéen saa da nga gis ko ko poñ sax bàyyi ba gee julli yëpp ngir yàpp yi ak sol gi ñu bàyyi farata gi def sunna loolu xoolal wuyu ma imam bi soxna si may ma yeggale imam bi wuyu ma may ma yeggale imam yi si koñ yi ba léegi li ñu war a xutba waroon ko yee doomu aadama yi yeewuñu ko imam doo si benn imam taxaw si minbar naan man ke tëba suuma doo ko dégg bu ko amul sa da koy leb pourtant bu ko amul daawoon ñu si minbar gi nag kay tey jii man tëba suuma bu ko ndax dama ko amut bu ko def ñu muy jiite xam ne kii imam nitu yàlla la tëbasuut ñun ñi waaye loolu tamit est-ce du complexe loolu est-ce du problème mu complexe lay doon tamit yow nan ngay jiitee ay mbooloo ak mbooloo ni mu bëree ñu bari yàpp tañ tëbës maanaam xam nga ñu bari yàpp tañ tëbës waaye di question ragal yàlla wala gëm yàlla xam nga boo na woon xam nga noppil may ma yeggale boo noon ku rey sa xar tëpp jàll 70% du tëbës man yàpp daa nga yàpp tax may tëbës man bu doon jaam yàlla rek damay julli damay woor yàpp tax may tëbës yàlla wax dëgg sa bopp waa kaay ma expliqué xam nga dama lu ma bëgg mu leer mu wàññi ko tuuti gis nga nit ki gis nga nit ki su fekkee daawul julli ba tabaski mu dem julli ji ñëw su ñëwee dootu julli il faut ñu comprendre nga xam ne ngëm yàlla ak jaamu yàlla ci xol la nekkul lu ñu wane wala ñu kii loolu laneen la beneen étape la parce que loolu ci xol la iman gu dëgg dafa am ci nit ki il faut ñu comprendre benn affaire man su may julli damay julli te yàlla rek tax yaa ngi dégg comprendre nga bu tabaski ñëwee damay julli bu korte ñëwee damay julli wallahi la nga si bur loolu damay julli parce que ñi doon julli avant kii fajar teelu ñu yeewu di julli bala ñoo tëdd julli sababi da ñooñu xaaruñu tabaski wuru tabaski il faut ñu comprendre am na ñoo xam ne duñ yow comme ça genre gi duñ julli tabaski bu ñëwee buñ julli sax voilà sa ndaw si wuy ma kii soxna si kii wuy ma kii li nga melu ko yow ne nga da ngay julli kii moom neefe serap di may këpp yooyu lay def waaye du julli kon man maanaam ci côté boobu bëgg sañse moo dama bëgg sama bopp dama mën a sañse damay xëy lu neex nekk li nga sentir non par exemple xoolal kii mi ngi réer kii mi ngi jaawale xanaa xamoo ni bëgg sa bopp maanaam bëgg sa bopp day tax maanaam nga fonk sa bopp mën a teel a préparer sa avenir parce que nit su dee bëgg na boppam rek la plupart du temps moom bëgg boppam boobu da koy topp sonal ko ba nga xam ni maanaam bu soñoon bëgg boppam boobu da koy yab daal maanaam da koy wëyaale du mas a jeex mais bu dee yow da nga ne damaa bëgg sama bopp gis nga bëgg sama bopp yemul ci damay sañse damay xeeñ parfum bu neex déedéet bëgg sa bopp dafa vague maanaam dafa vague mais yaa ko fi indi parce que kii déjà xam naa loolu de boo xuusee day gën a xóot moom moo la gën a xam ne sax bu xóot maanaam waaw kay loolu moo tax nag ma koy bëgg a dagg la plupart du temps en plus sànq nee na fii man jaay tax laa du ma julli moo ko wax yow est-ce que da ngay julli sa digganteeg yàlla da ngay julli barki Serigne Saliou Mbacké yow da ngay julli xoolal sa digganteeg yàlla barki Serigne Saliou Mbacké 5 heures du matin démb dama koo julli 5 heures du matin nga wax de 6 heures la ñuy julli 6 heures la ñuy julli barki Serigne Saliou Mbacké waxtu julli démb 6 heures la ñuy benn bu ma ci daal xanaa geegu tay bii nii daa julliwul yow julli mën naa nekk kan man mii kii nii toog papa wallahi hasimi fajar suba gi duñu 6 heures la ñuy julli non ay 6 heures et demi wallahi hasimi la ñuy julli man damay wax dëgg du ma ci fajar di julli Cheikh xoolal daa bu lépp jàllee loolu moo fen la man du ma fen de man du ma matale waxtu yi waaye damay julli wuy ma ñeenti fan nga ñoom julleeg doo julleeg ñàkk bañ a julli ca lan lañ ko wekk sa présence yow taxaw nga make up nga
xees nga ñëw doo jullit loolu affaire bi ci xol la ci gëm-gëm bi la mais pas ngay xool nga gis nit ki rek physiquement nga ba posité non non sa genre gii ñooy kàccoor ñoo mën a toj Sénégal di sol ay jàllaaba yu rëy ku leen seen naan leen tonton nijaay te mën nañoo toj Sénégal ñëw toog non julli non dafa nank julli kenn du xol dafa nank rek c'est lii mënut a julli déggoo la ma sama lii mënut a julli waaw li nga sol mënut a julli mais ba may ñëw ci ngoon ku ma seen ba may ñëw ci ngoon ku ma seen man ku may ñëw yëre damay topp li awra la say awra non sa dënn sa weer man waa ana ween man man góor a ba mu ko waxaat de man do mooy ween man laal yoon nit sax da ngay kii mais moom dafa foo yow li ngay dundee ak li ngay kii bokk yow ci TikTok bi nga nekk nice na non man ñëw ma TikTok damay nekk jàlle yow yaa ngi yow bàyyi ma man yow fu ma dem TikTok gis la fu ma wëndeelu daje fa ak yow dama xoolal TikTok bi dama koy def ngir waaw mi noonu yow li ngay wax gëmoo ko da ngaa foo sos sa jàllaabe bu rëy ñëw taxaw di jéem a jaay tak kooba bu manga day gens moom rek lay def moom rek ak statut rek loo statut mu ñaf ci ay kër loolu rek la mën kër naa kër ba ma doyal ay kër maanaam genre kii nga mën a romb mu gees ba xale bu jigéen maanaam kii rek dee nga ne woon code mi yow bu ma uyu ma dama naan parce que code mi kam na sol na robe bu sexe du julli c'est faux loolu amul uyu ma yow sama la demoon dama yow da ngaa sa jàkkaarloog ma naan ma dama laa nopp yow yaay kan sañ nga ko yow yaay kan sañ nga ko tuddoo code sañoo ko yow yaay kan yow sañoo xaadoo jigéen yow sañoo taxaw jàkkaarloog man di ma doxaan añ kay yow mooy doxaan ñu yow def ko léegi doxaan ma léegi non nëbb ma la bu nga ma doxaan dama laa nubut non dama ko nubut loolu daa yomb dama laa nopp loolu day jóoni jóoni loolu day jóoni jóoni dégg nga xam lan moo tax noboo ma ñeme woo maa nopp moo tax rek maa nopp ñeme woo maa nopp boo xoolee sama kanam ñeme woo maa nopp moo tax noboo ma non dama kon soxla wu ma damay bañ tons li ñuy njortu ci jigéen ñi nga bëgg ko appliquer ndax yow instant boo ñëwee ba fii ci ñëpp di dégg tons nga naan ko doxaan ma seet ça veut dire que am na bëgg nga mu doxaan la bëgg am non ça veut dire su ma nekkaa doxaan ma xam naa ne du ma mës a doxaan non daa mut fi tëbasi daa mut di ma doxaan jabaram di ko gis jabaram rek la ragal am na sama la magut moo tax bëgg moo ci sama 5000 ma jox keneen jox moo tax muy banaan man dama doxanut man sama njaboot moo laa banaan jàmm man de ku ma xam ne man jigéen bu kii laa daan sama doole teel a xëy guddee wàcc sama fii lañ ma xamee fii nga ma fekkee soxlaw ma daray góor oui ma joxal ma kii sama micro loolu ñëpp mën nañ ma ko seede waaw loolu moom xoola wuy ma indi aal ma sama micro ma woon la code moom ku ko xool xam ne liggéey rek la gëm ak dóor waar waaw wala di place sama nga ne dafa ñëpp di xam ne code man télé moom anke wuy ma yow léegi li muy sànnee xeer mën na nekk ku bëgg mën na bañ a mbaraan loolu may ko dañoo xaw a yëpp mais maanaam comme dama am lu ma dégg fi sànq xale yu jigéen di ko wax ñuy wax ku nekk naan sama copain dama war a defal lii man nag gëwuma loolu moom honnêtement gëwuma loolu maanaam la moo tax gëmoo ko la Lion mi moo ko wax la moo tax gëmoo ko dégg naa ñu koy wax naan la moo tax gëmoo ko non dégg naa fi xam nga man damaa gëm ne la Lion ñëw moo faram man nag dama am samay principe bopp pas parce que man li ma gëm moom la ñëpp war a gëm mais man damaa gëm ne dignité bi doomu aadama di am nit boo leen nekkee nga di ko woo mu nekk sa copain tëkkagu la sas boo bu dee nit ki takk na la dem na si jàkka ñu may la ko kooku bu tabaski jotee c'est obligatoire mu defal la bu ko amee waaye tamit yoon la tey jii nii nga nekk ak sa gel événement jot nga yëkkati lii ne ko lii maa la ko jox man de loolu yoon la loolu du yoon soit dalay neex parce que tey déedéet soit dalay neex comme par exemple yow mi boo nekkoon sama gel tabaski bi jub si mi ngi lay doxaanaale da lay doxaanaale de jëbama waxi secret lay wax doxaanaale xam fu ma koy waxee parce que man am naa sama yaay boo xam ji may xaar sama kër su may defal ba def tax ma comme donte célibataire la boo ma soxla su ma defal man naa defal sama yaay mais pas gel waaw léegi bàyyi ko mu tontu la may ko mu tontu la waxal waaw am na stress booy am guddi sa yaay lu ko nii sa gel moo la koy dindi déedéet mi ngi may takkal de bien sûr stress bu may am guddi sama gel di ma ko dindi même bëccëg laa la wax am na stress booy am kii lu mu xam man xaw ma ko kii lu mu xam man xaw ma ko de yaa ko gën a xam bu baax mu lay wax tey da ngay toog wàcc am stress moo sa gel ko tey dama am est-ce que tamit du gelam moo koy jël Fatou est-ce que du li muy sant suba ba ngoon tamit gelam est-ce que jënd ko moo ma jaaxal jaay taar yu bëri seen gel moo leen di defal lu nekk moo ma jaay taar yi moom seen gel à 100% seen gel ñoo leen di defal waaw carrément li nga wax nii gis nga li mu wax nii mën naa ko accepter
parce que di nga gis jigéen mu bëgg la defal la noonu ngay gisee góor mu bëgg la defal la. mais pourquoi pas yéen góor ñi doo leen defal jigéen ñi leen bëgg. maanaam pourquoi pas yéen góor ñi doo leen def jigéen ñi dañuy ñëw fekk la maanaam jigéen ñi lu tax ngay nangul loolu noonu mooy day ñëw fekk la nga am koo nekkal bëgg ko mu ne la man tamit damaa bëgg a nekk ak yow xam naa ne am na koo loolu moom wuy ma loolu moom damay nangu sama micro soo ko waxee loolu moom man maa ciy seede amul benn jigéen boo xamante ne yaa ngi koy gis. barki Serigne Saliou Mbacké wuy ma déglu laal yoon waxal face à face face to face xoolal ma Saliou Mbacké man loolu dama koo dund te am na jigéen ñëw na ci man fekk ma nekk ak xale bu jigéen ma ne ko kii laa bëgg te kii laa nekkal mu ne ma sama yoon nekkul ci kooku man yaa ma ñor te man yow laa bëgg a nekkal soo nekkee ak moom amul looy namm te du ko def léegi nangu yaa ngi comprendre nangu naa loolu loolu dafa am même tuut ma ñëw vas-y bi ngay doxaan sa gel bi fekku foon kenn fekkuma foon kenn ci lu ma wax yaa ngi dégg ñaari toon nga doxaan jigéen fekk fa benn dañ lay doxaan salaamaaleykum mais daam ku ma nekkal ngay waaw garaawul nga nekk ak moom 1 mois barki Serigne Bamba su la wooyee nga yéex ko jël sax mu dal sa kaw amul fit ne ko am naa beneen góor ñëpp bokku ñam dafa am ñoo xam dañoo manque de compréhension loolu manque de compréhension non manque de compréhension nga bokk sa jigéen nga bokk ko ñaari góor nga xam ko yow ak sa morom maanaam yow di nga woo sa xol boobu man matin muy jokkoo léegi yow doo ko wax dara. kan man sama gel sañu di ko communiquer 1h du matin léegi nag waaw maanaam mais sa gel koo xam ni maanaam xam nga gel soo déggee gel dafa vague parce que am na ñoo xam dañuy gelantu am na koo xam sa gel lay doon sa gel nag mooy ki nga xam sa copine la ki nga xam yaa ngi prévoir un jour ñëw nga tagg ko mu nekk sa soxna kooku noonu lu mu def lu mu tuut da lay metti mais am na koo xam ni kooku plan B la plan B lañ koy wooyee kooku soo ko woon 1h du matin muy communiquer sa yoon. waaw léegi nag yow leen doo defal sa gel loolu amul fenn koo bëgg di nga ko defal. ñii waaw dañ laa yeb kii amul benn far. mi ngi nii kii amul benn far. yow lan moo la ci wóor. kële amul benn far. barki Cheikhul Tidiane aw ma far. yow. billaay barki maam Sali aw ma far. santal yàlla. xoolal wuy ma rob ma xoolal maam si wuy ma waaw wuy ma waaw wuy ma dama ne la maam Cheikh rob ma waa ko nis yëpp mais aw ma wuy ma maam Cheikh 5h du matin nañ ci daje mais aw ma fekk ma gi dee góor 3h aw ma kon yaa ngi ma daan rek. non dama bëgg ma xam ne day sos ma ne ko aw ma yaa ngi ma daan kon yaa ngi ma daan. non mbaraan soo déggee mbaraan mooy kii am aw man aw benn ko mbaraan kat du bëgg kenn. aw ma mbaraan kat aw ma c'est fini maanaam kii lu mu wax mënul nekk maanaam soo ko xoolee jonga ma ju toll nii mënoo compter ñaata xale yu góor ñooy ñëw ci moom ci weer bu jot. waral tabaski ça veut dire. waaw tabaski mooy li ma la wax léegi. su ma la waxee lu waraloon tabaski comme tey bu nañ ko daan dundee tey bu ndëgë ni fekkoon comme day ne woon ki nga xam ne moo waraloon tabaski dañ ko doon tër naroon a rendi doomam bu góor yaay boobu am benn doom bu góor baay boobu am benn doom bu góor ngëm-ngëm boobu ñoom magi démb yi amoon ba volontaire woon ngir yàlla lan moo tax delloo si waatuñ ko ñun ndawi tey bay sonal suñu jëkkër yi ci lu ñu amul. mooy li ma la wax fii léegi Sénégal moom lu ñëw ñu yenu ko mais tabaski moom suñu maam Ibrahima si la commencé woon toog na dund na 80 nangam ta amul doom moom doom suñu boom natt ko loolu suñu boom da ko doon xool yàlla nee na ko Ibrahima xalilillah mooy sama xarit yàlla comme na yaay sama xarit mu dund lu mat 80 ans jëm kaw mayu la doom et puis mu may la doom wëlbati natt boobu ne la sa doom tëbasee ko loolu rek natt la ak gëm yàlla la lay fente waaye ñun ni nga ko waroon dund dëgg dindiwu ko dundewuñ ko tëbës da ngaa war a wut xar mu mat ni ko sariya diglee boo fii ba ñetti fan la tëbës ñetti fan la boo amut wàcc na la boo amee war na la bu dee am nga foo ko mën a lépp bu jàll nga fay ko def ko bu dee amu ko bu ko def léegi nag ñu bari Sénégal bët lay tëbësee bët sabay ñoo xam ne sax boo demee kaas ko digg yi boobu kër indi xar bu jar si ko junni kee indi xar mu jar 80 000 ñu naan xar mu daa tuuti góor ñi léegi daa dem ba jigéen ñi tax ñuy tëbësi waaye tëbësi lu ko mën lu na mën na ko boo amee sa xar baax na boobu yàlla moom li mu soxla mooy dara yàlla li mu soxla mooy gëm gi la soxla waaye ñun ñoo yokk ay xotti jëndi dàll ay puugare ay def li noonu loolu bokku si tëbësi loolu aada la aada yoo xam ne dimul fenn boo demee naar yi ay milliardaire la naar yi jàllale bi 1500 la ñuy julli jee changement imaginer xam nga milliardaire la li muy def dëkkam pourtant tëbësi bu amee jàllale bi muy jullee man mi ba ma ko jox dama naan dama ko sol
ndax da te pourtant mu am na xaalis ñun nag ñoo fop suñu bopp bii yenn si loo xam ëtt nañ ko. dëgg la moom jigéen ñi di ñu ko wàcceel. boo amee ku mel ni code wala laaj li ñu bien dañ leen sonal da leen gàmb kay jaxe muy gën a. code waaw comme ni ko Toos waxee noonu laa koy code tey yow ñàkkut tey ci sa koñ boo tabaskee am na koo xam ne tey mi ngi ci sa wet amul yow li nga am ba tabaski yow est-ce que yow booy tabaski yaa ngi xalaat tey ñooñu nga xam ne suñu borom deful am boobu ci ñoom. waaw dëgg yàlla loolu moom koñ bi sax laa koy peut-être joxe comme exemple loolu du fi jeex du fi xaaj wax dëgg yàlla ñun suñu kër laay wax dëgg yàlla heure bu ñuy tabaski même suñu xar nu muy mënti tool wallaahi duñ ko génne duñ ko wane ca biir fi mu ko war a defaree ci lañ koy defaree jël ñiñ dendal suñu leen mënee jox leen ñiñ ci mën a jox parce que ñëpp mënoo leen a jox leen bu dee boisson ñi partagé ko ak ñoom tabaski tamit xam nga lan moo tax jigéen ñoo mën a sonal seen bopp sama classe gi laay wax tabaski jot léegi bàyyi nañ benn yére bàyyi nañ ñaari yére ay ñëw juróomi yére ba nga jënd ñeenti daal pochette ak make-up ak sëba lépp di xaar te tabaski wax dëgg yàlla moom bu ñu waxantee rek lan mooy kii ba xar ray xar julli loolu lañ ci santaane leneen la nag ñoo bëgg a sonal suñ bopp moo tax Sénégal mënul avancer événement bu ñëw nga ne da ngay ñëw ñetti yére mel ni kuy ngénte di sol ak di simé te léegi nag la plupart wax nga leen bu du woon statut duñ sañse duñ ñawlu de fekkoon dañuy sol rek toog ci kër ga léegi sinap li mu am malgré sinap bi am moo tax ñu nekk di sol ay ñaar ba ñetti yére di ko statut di wone loolu dong la nag waaw loolu la joxal ma laali yoon yow tamit comme tey waxtaan woo gis rek am na solution li ngay xelal ñi nga xam ne tey suñu borom defut seeni borom kër mën ko lan nga leen di conseiller nga tàggatoo waale ñi nga xamante ne tey ñu ngi ci période tabaski bi nii te seeni borom mënuñu tabaski lan nga leen di wax pour ñu conseiller ko seen borom kër yi. man li may wax mooy nit ku mënul bawoo lu yàq yow ku mënul bawoo lu yàq yow quoi parce que soo xoolee benn affaire dafa am tey jii nii man mën naa def su fekkee nit ki amoo bul forcer comprendre nga voilà quoi bul nit ki bul solo sa bopp mbaa ngay lépp dugg si yoo xam ne après day jeex ngeen di sa bopp yoo xam ne attanoo ko voilà comprendre comme moom farata la rek defal farata bi la reste su fekkee loo am benn yére solal boo amee xaatum solal man li ma am laay def du ma def mukk loo xam ne damay ñëw ci code leb ko tabaski bi jàll code di ma dërë non du ma ko def damay def li ma man parce que nit du def loo mënul quoi comprendre voilà léegi nag su fekkee comme tey jii jigéen ñi les filles bu leen xaar benn góor takk leen seen sër ngeen dem liggéey góor mën na jigéen mën na tey jii li ngay góor bi li mu lay defal soo takkee sa dem liggéey wërsëg nit ku nekk yàlla mooy maye mooy tibbal jox kii jox ko ne loxo bu nekk suñu borom moo koy jox voilà mën nga dem liggéey amaana sa xew soo jugoon yaa ko effort parce que nit ki suñu borom li ñu suñu benn gérant doon wax nee na mënul may bëgg na may ñi toog mais ñi jug ci taxaw dem di liggéey ñu ko ñi nga xam dañuy yeewu fajar mënoon na kii nelaw bu midi nga di ko jox wërsëg boo xam ne fan lay jógee genre comprendre nga dem leen ngeen liggéey ngeen gëm seen bopp la reste ngeen bàyyi koog yàlla góor bu baax su la bëggee dina ñëw fekk la teral la lépp lu war si yow dina ko def paaka na ñu concentré wu ci yenn jaru ko quoi. kon noonu lay demee saa su nekk rek am jàmbaar siisumaan bi waaw yow tamit looy conseillé tey sa morom yi nga xamante ne toll nañ ci période tabaski ndaxte góor ñu ci bëri sa morom yi jaay taar yi ñu ci bëri mbubu tax na ñu ngi sàcc téléphone yu jàmbur yi ci marché yi ñu ngi def leneen ak leneen di def n'importe quoi bàyyi lu loolu ngay wax xoolal conseiller leen rek moo gën acco waaw maanaam man moom du ma jaay taar réellement damaa bëgg sama bopp léegi li may conseillé ñi nga xam ne dañoo xaw a mel ni man parce que xam naa ne ñu mel ni man moom yombuñ wala kii wut daal maanaam mooy yombul nga nekk ndaw wala nga nekk góor ci kër amoo soxna maanaam même bu doon sax lu ndaw ak lu mu mën a doon même bu doon benn 5000 francs wala benn 2000 francs benn 10 000 francs bul xeeb dara demal ba nga xam ne ki nga xam ne mooy kilifa kër gi nga yëkkati dara teg ko ci loxoom ne ko lii kat waaw maa ko dolli ci dépense bi donte amoo loo xam ne jëndee nga ko xar wala amoo ko tamit waaw comme ni muy demee rek sama gars yi dinañ comprendre ñu fexe daal ba nga xam ni loolu ñu ciy veillé incha allah. waaw jànk yooyu tamit en tant que sa morom comme conseiller dans 2 minutes vite fait. non man moom li may wax xale jigéen ñi mooy kenn bu mu ci dugg loo xam ne que mënu ko ndax tabaski moom benn jour la dafay jeex benn fet la nii ku nekk kontaan jaamu si yàlla mooy loolu noonu boo fi lebee tissu jàmbur wala dalu jàmbur tey bu subaa borom ñëw mooy loolu noonu benn jour la daal. déggantaan waaw. borom kër yi rek yow tamit en tant que conseiller. non man moom conseil yi may jox muy mag ñeeg ndaw ñëpp benn conseil la mooy jigéen ak góor yëpp lépp képp koo jël sa avenir wala sa événement nga teg ko si moom booba ese nga ba pare
jigéen da ngay nangoo liggéey bu dee da ngay jàng nga foog sa jàng bu dee da ngay def formation ak loo mënti def nga gëm loolu mais bis boo jàppee ne kii sama copain la daf ma war a yoral moo ma war a toppatoo sama tabaski loolu moom ay caaxaan la ko jàppee quoi honnêtement waaw sa borom kër nag ki la takk nag kooku moom lu mu mën si yow war na ko mën a def te lu mënul sax amul luy obligé nit mu def lu mënul voilà parce que comme ni ko Kaba mi waxee rek voilà parce que événement ñëpp xam nañ fi mu jógee ci taarix donc kon jërul ñuy asarne wu jërul rey sa bopp événement jërul rey sa bopp ñun ñi peut-être temps booy toll nañ ci mois boo xam te ni si daa nga tabaski ba daa nga julli ba pare ngoon maa bi sax nga génn dem mais léegi toll na foo xamante sur tabaski daanaka da nga yendoo nelaw voilà donc lépp lu si waaye def daal defal loo mën après bu jàllee nga mën a nekkaat si jàmm quoi moo gën nga siy dugg loo mënut wala ngay def loo xamante ni si après day mujjee ngay rëccu quoi. lépp lu ci waay mën di def na nga ko def te mu leer yow tamit sa kàddu gi di tàggatoo ak looy conseiller ñi nga xamante ne ñu ngi toll comme yow. daal mooy que ñu bañ a def loo xamante ni mënuñu ko. te tamit ku nekk li la yàlla jox. nga xam ni loolu la yàlla jox te nga doyloo ko. nga bañ a def loo xamante ni tamit ëllëg bor dala si fekk waa say kii daal duñ la mën a nawloo nga ci am problème. su ma sañoon daal merci beaucoup. waaw damay woo borom yeewu askan wi. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ñii amuñu jëkkër. pour mu may leen ko waaw. non loolu moom beneen débat lay doon après. la public. amuñu soxna. ku sell ak bopp lu mu wax gars yi def ko damaa bëgg mu woo bis boo xamante nii dañ daan góoñee jigéen ñi amul jëkkër dañ takkante bu ko defee célébrité jeex si Sénégal soo daan célébrité gaz koo diggéeg loolu soxna yi yëpp amuñu boom kër ku sell ki dimbali ñu rek nga wax góor ñi ñu takk jigéen ñi Sénégal neex jëm si kanam. merci beaucoup merci kontaan naa seen émission jagg bi nag saa su nekk rek nii lay demee dinañ fi dajale góor di fi dajale jigéen tey nag waxtaan wi du woon lenn lu dul waajtaayu tabaski gis nañ góor ñi jiiñ ko jigéen ñi tamit ñu ngi koy jiiñ góor ñi saa su nekk nag nii lay demee may nuyu nag sama caméraman bu ñaaw bi muy Moutala maa ngi lay nuyu di la ziar di leen wan ne nag lépp loo xamante ne njuumte la rek xam leen ne juum la ci man ndaxte doomu aadama matut te mënut waaye nag dañuy yéene saa su nekk dañuy yéene ba yéene def loo xam ne day ëpp torop ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jox suñu émission ñu koy seetaan suñu sañoon saa su nekk dañuy bég mbégal googu ñu leen di bégal nag ci la ñuy sukkandiku ba ciy juum moo tax ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax di leen wane nag lépp lu fi baax te rafet xam leen ne kii ci sama kanam ma jàkkaarloo la waaye man duma si dara damay wax rek ñu wax loo ma maa ngi sant nag sama invité yi nga xamante ne nii ñoom tamit bàyyi nañ seen yitte ñoom ñëpp ñëw surtout nag ñi nga xam laal yoon moom tamit ku nekk xam na ko macha allah maa ngi koy sant bu baax code dóor katu waar la liggéey rek la gëm ku nekk xam na ne code dóor waar la corniche bi ñëpp a xam code maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm Moutala jërëjëf ba beneen yoon incha allahu rabbi wasalaam